rapport musul am muy bu IGE bu IGF bu leneen man Sonko dina indi rapport nee na dafa juum du IGE IGF la na indi rapport IGF bu amul rapport IGF na indi rapport FBI bu ko neexee man Mame Mbaye Niang rapport musuma épinglé. yow mës ngaa gis rapport. waaw Fatick. gis naa daal. déedéet mës ngaa gis rapport. mës naa gis rapport kon doy waroon nga ko jox sa naataango journaliste yi ñu condamné bërki démb tribunal boo bëggee ma wax organe yi. ñu condamné leen 10 millions. beneen organe ñu condamné ko 10 millions parce que rapport bii ngay wax. dañ leen koo laaj dañ leen koo binduloo ca rapport bii ngay wax amul. li nga ma laaj. waaw rapport boobu am na. amul. mooy premier rapport man boog Mame Mbaye Niang bi ma gis waaye comme que nee nga ñun ñëpp ñoo ko gisandoo du loo xam ne mën naa cee wax mais sama àqulaay taala damay wax ni que am na. amul. ginnaaw rapport boobu noonu pré rapport am na laaj nañ ma ci tontu naa donte am na ñu jàpp ni que liñ ma laaj sax waruñu ma ko woon laaj waaye ngir njekk ak teraanga ak wormaal ña ma laaj damay tontu donc ñu ngi sant yàlla bu baax. man Sonko dina sëgg taxaw indi rapport bi mu wax wala Sénégal yéen ñëpp ngeen xam ni kii du waxkatu dëgg du waxkatu dëgg sax laay wax parce que bu doon wax dëgg au moins mu fournir preuve yi muy wax mais fitna lay jéem a yëkkati duñ ko ci topp parce que xam nañ. rapport boobu am na sama àqulaay taala damay wax ni que am na. rapport musul am. rapport boobu am na. rapport musul am. mais sama àqulaay taala damay wax ni que am na. janvier 2024. bii nii la génn. waxtaan bu ñu waxtaan ak ñoom pour ñu mën a feeñal seen bopp bu ñu feeñalee seen bopp duñu leen toppee dara non seulement duñu leen toppee dara waaye bu dee jël nañ alal loolu tax na ñu jël alal delloowaat ko ci réew mi ñun dinañ am loo xamante ne dañ ko leen koy ciy jox pour gën leen encourager. di ñaanal opposition bu bees bi. opposition bu bees bi. di leen ñaanal di ñaanal opposition bu bees bi. nañu opposé. tali bi yaatu na. Recrum Moselle yaa ngi fi. liif yaa ngi fi. Këram Moselle yaa ngi fi. barricade yaa ngi fi. ñu leen di ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam. yaa na yàlla def. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di like di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóoru ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha am moo ci man mais day ñaan tamit day li si xaar numéro téléphone am moo nekk noonu ci suuf jël leen ko gaaw Mbaye product woo naa la ñetti yoon mbay lan moo taxoon nga doon xaru ne kii amul rapport fu nekk nga taxaw fa di xaaju ne rapport amul tey nga bëgg a taxaw di yërëmtalu naan ñu rapport am na li yow ñoo mbay yab nga Sénégalais yi lu teewoon nga teel a wax lii nii nga teel ñoo wax ne rapport am na te yow da nga dem ba ne ñaari rapport am na te ñaari yépp mu ngi ak yow rapport yi nag dañ laa épinglé wala épinglé wuñ la yow l'essentiel yaa ne woon rapport amul man xawma rapport yi lu nekk ci biir parce que liiruma ko mais yow yaa ñu waxoon ne rapport amul yow yaa taxaw fii xataraayu ne rapport amul ku am rapport na ko génne tey nga taxaw ne ñaari rapport am na ñaar kon mbay yaa ngi woon ak ñaari rapport ba pare ne ceel ak moom man de kon xawma lan moo tax ngeen yab ñu nii teg ñu coono bi ngeen ñu fi teg depuis 2020 xawma 2021 wala 2023 ngeen ñu sonal ak rapport ndekete yow yaa ngi rapport yi toog ak moom sa rapport boobu xam nga ñaata problème la indi Sénégal fii xam nga ñaata nit ñoo fi am ay jafe-jafe ndax sa rapport boobu te nee nga ci sa biir wax nee nga am na ñaari organe de presse yoo xam ne dañoo waxoon ne rapport am na nga porter leen plainte yaa ko wax ci sa làmmiñu bopp
bi nga leen porté plainte ñu amende leen 10 millions de francs CFA ñaari organes yépp yaa ko wax léegi dèjà yow ci affaire rapport am na ak amul 20 000 francs ou 20 millions de francs doomu aadama yi ñu ngi si yow mooy ñaari organe de presse yooyu nga wax ne da nga leen a yóbbu si yoon ne leen ñu génnee rapport génnewuñu rapport ñu amende leen 10 millions ñaar kon ñaari 10 millions soo ko boolee 20 millions lay doon waa léegi 20 millions jàmbur yooyu noo koy def da nga koy lekk xam nga yow dèjà yow yaa ngi commencé dugal sa boobu quoi te yéegu ko yow ñi nga xam ne ñoom nga porté woon plainte yow parce que yow da nga bëgg ay affaire plainte yow 1 2 3 nga plainte waate noonu ngeen fi nekkee woon di plainte rek ku wax ngeen plainte ko léegi yow yaa taxaw nga ne rapport am na ñaar léegi ñi nga lekkoon seen 10 millions kañ nga leen koy delloo ñooñu bu ñu amee fu la ñoom tamit nañ porté plainte nga delloo leen sax seen xaalis parce que yow da ngaa yebaate yow mënoo téye ñaari rapport mu leer na la ni ñii dañ lay waxal dëgg la ñaari rapport am na nga dem di leen porté plainte ñu lay jox dëgg ngay lekk seeni 20 millions ku nekk 10 millions ci ñaari organe de presse yooyu loolu amul fu mu xajoon waa léegi yow 20 millions jàmbur yi doo ko fay heureusement sa président Ousmane Sonko moom nee woon na la fukki dërëm doo ko laal te ba nii may wax ak yow dégguma fenn fuñ ne Ousmane Sonko jox na la fukki dërëm kon moom li mu waxoon mu ngi si waaye ñi nga xam ne da nga leen a yóbbuwoon ci yoon ñu épinglé leen ñu amende leen 10 millions ñaari organe de presse fay leen seen xaalis delloo leen ko comme yow dem nga ba avoué nee nga carrément yaa ngi ñaari rapport xawma Cour des comptes la xawma lan sax mais l'essentiel affaire Prodac bi ñaari rapport mu ngi ak yow demal nga delloo 10 millions jàmbur yi ñaari organe de presse yooyu bi ci topp mooy projet Prodac ñun ñëpp xam nañ ne projet boobu ay milliards lañ ci defoon te projet ba instant yi defoon France daal di xëddee France projet bi da ngeen ñoo wax lan moo tax eggul xaalis bi nga xam ne moom mooy budget bi nga xam ne moo ci waroon a dem da ngeen ñoo waroon a yow avant ngay dem da nga waroon a rendre compte population Sénégal yépp nga ne leen 10 millions yi nii ak nii la demee déggal ma naan 10 millions yi sax 29 milliards yooyu noonu nga xam ne moom moo indi coow bi nga wax ñu nu mu demee yow da ngaa jug pour seetal sa bopp rek pour wane ne yow taxawoo ci laale woo ci wax ñu nu mu demee parce que yow yaa nekkoon ci bopp bi kon wax ñu nan la demee ba projet bi échec bu projet bi échec da ngeen di jëlaat xaalis bi delloowaat ko ci kees gi fa mu jugee woon ngeen ko faa delloowaat wala ana xaalis bi mais mënoo leen ñu ñëw rek indil ñu ay waxu kaseer man rapport yi am épingle wuñ ma rek après mu jeex léegi rapport yooyu bu dee épingle wuñ la am na ñu épingle xala wala da ngeen ñoo bëgg a wax ne rapport yi daal lu mu xool mooy xaalis bi jaar na fi mu war a jaar tegu lépp tegu na si yoon kon léegi ana projet lan moo tax projet bi échec kon mais non loolu yéen bu leen fooyee suñu xel yi da ngeen naan ñu xaalis bi def nañ ko ci seen résultat baa ngi nii wala xaalis bi defuñu ko ci delloo nañ ko fañ ko jëlee woon wala xaalis bi defuñu ko ci séddoo nañ ko ñett yi moo mën a nekk da ngeen ciy def xaalis bi ñu am résultat te loolu amul parce que teguñu suñu bët Prodac fan la mujjee da ngeen di delloowaat xaalis bi ci keesu état ñu xam ne affaire bi da ngeen a dem ba xam ne échec ngeen mënoo leen a liggéey li leen liggéeyloo ngeen jëlaat xaalis bi delloowaat ko ci keesu état bi soit ngeen jël xaalis bi séddoo ko lii moo mën a nekk. rapport bi moom xawma lu ci nekk waaye xanaa mënul génn ci ñett yi ma wax nii rapport bi mënul wax ne xaalis bi jaar na fi mu war a jaar parce que ana projet après mais yéen man daal ngeen jàpp nit ñi sonal leen teg nit ñi ay coono ñu jàpp ay nit di tëj ndax sa rapport bi di jàpp ay nit di leen amende 10 millions ndax sa rapport bi di jàpp ay nit di leen teg ay coono yu kenn xamul tey nga bàyyi ba loolu jàpp nga ne jeex na nga génn ne rapport am na mais nag président Bassirou Diomaye comme moom nee na ku ci nangu ne yow yaa sàcc daal boo ñëwee peut-être dinañ la cobbal mais yaakaaruma ne yéen ñi sàcc lay waxal mais yéen ñi nga xam ne ay complice ngeen maanaam dañu jël seen tur def ci ay maanaam comme man ma sàcc jël sama turu xarit wala lenn def ci turam affaire yooyu pour bañ mu feeñ yéen ñooñu la wax ne boo leen nangoo ñëw ngeen alerté loolu ñu leen defoon seen tur di ngeen ci am pourcentage mais yow mi sàcc en tant que yow nag yow mënoo demee noonu yow Mame Mbaye Niang yaa sàcc wala sàcc woo man xawma si dara mais l'essentiel mooy danga ñu war a rendre compte nga wax ñi 29 milliards yooyu nu mu demee xaalis bi nga xam ne moo jëmoon ci Prodac anamu fu mu dugg parce que yow yaay seul responsable bi nga xam ne yow yaa war a taxaw nga rendre compte parce que yow yaa ko jiite woon yow keneen fii mënul rendre compte ku dul yow yaa war a taxaw nga ne ñun Sénégalais
mais yow taxaw rek rapport bi épingle ma après dem sa yoon mu jeex ma wax nga naan da ngay uti liggéey fooy uti ji liggéey yow ku lay jox liggéey yow ñun Sénégal ñoo la njëkk a jox liggéey defaloo ñu la ñu bëggoon ba noppi xaalis bi gisaatuñ ko waxoole li ñu lu leer ñu waa baax xanaa nga dem Maroc de moom xanaa peut-être dégg naa am nga fay mbokk nga dem foofu ci entreprise yi nekk foofu mën ngaa dem nga liggéey foofu mais fii Sénégal moom am naa ne maa ngi tuub daal wala nga jéem a créer sa yëfu bopp rek waaw bu ko defee nga liggéeyal sa bopp parce que nit moom am na yoon yoo xam boo xasee ba def kenn dootu la wóolu voilà mais comme nag yaa ngi soog a nangu ne rapport am na rapport boobu nañ ko publier ñëpp gis ko te ba pare na ngeen ñu lijjantil état bu Sénégal bi fi nekk actuellement nii nañu fexe ñun Sénégalais yi ñu xam xaalis boobu nu mu demee dafa delluwaat ci keesu état wala dañ ko séddoo ñoom seen biir wala nu mu demee parce que loolu man leerul sama bopp man comprendre xaalis bi benn nit a ko jël wala ñoom ñoo ko séddoo seen biir wala xaalis bi dañ koo delloowaat ci keesu état wala dañ koo def fi ñu ko doon def affaire bi échec loolu faaw mu leer ñun dañoo bëgg a xam am nañ plein droit nag ne dañoo bëgg a xam affaire bi nu mu demee lii mooy suñu yitte pour l'instant nii fexe leen ñu xam xaalis bi fu mu dugg. joxe hélas. nu may joxe hélas. noppi naa. doom ci maandu yar leen seen doom ci lii ñu xëy jël taawam ni ko jël na 29 milliards man ni ma ko dunde metti na mais moom ni mu ko dunde metti na mais yàlla moo wax ci alxuraan wal asr innal insaana la fi xusr yàlla giñ na ci waxtu ni ko doomu aadama lépp lu mu def doomu aadama nag dégg leen aadama ba ci man mii ba ci yéen ñii même yonent yàlla moo wax wal asr innal insaana la fi xusr doomu aadama bépp nag yonenteeg sëriñam ñëpp ci biir lépp lu mu def perte na ko illa lazina amanu wa amilu saalihaati ba mu des ñi gëm cay julli watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabr nekk ci dëgg waaye ànd ak muñ. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la comme mën la biiroon baaru sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar teex ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.